salaamaaleykum suñu mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñoo ngi ci Def 4 Pro ci seen émission entre filles tey nag ñu war a wax ci xeesal. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen jaare man la Amina Chou Yoff Apex sur. salaamaaleykum man la Siré maa ngi leen di ku nekk sa tur ak sa sant. waa tey nag ñoo ngi wax ci xeesal man nag sama gis-gis ci xeesal mooy que man moom contre naa kuy xeesal parce que temps bi la yàlla jox pour man waroo ko jëndee ak dara bu méngoowul woon ak yow xeesal du su méngool woon ak yow yàlla du la ko bindee daal Amina wala. en fait sa xalaat nga wax rek mais boo gisee ñu ne xeesal yokk sa teen la yokk sa taaru tamit pour que gën a foo taxaw rek di des na si jëm si kaw rek ca kanam xam nga ñuul tamit moom nice na mais tamit xeesal kenn du moom. waaw man moom dama jàppoon ne xeesal nekkul loo xam ne lu baax la parce que teint bu la yàlla may moom nga war a sàmm defar ko nekk ci daal man loolu laa gis daal xeesal daal baaxul parce que da ngay xool même boo nekkee xale boo demee ba bàyyi ko sax booy dem jëm mag day yàq sa yaram man bu ma sañoon daal sama morom yi daal dañuy jéem a ku mu mënta doon daal da ngay jéem a ci surtout ma jigéen ñi da ngay jéem a préféré xool lu baax rek def ko sa yaram moo gën ngay jël sa teint du ci yokk leneen man la di xeesal pour yàq sa yaram. Wolof Njaay dana toll sa def ko weesu ko ba ko instant bi dañ cee toll te jamono yi ñu nekk nii instant bi ku xeesul bokkoo fii moom dañ fee nekk pour lan dafa sa teint maintenir ko ba mu baax boo génnee rek di falaale di talaale ñun loolu la ñu bëgg mais pas yeneen boo déggee tamit ñu naan xeesal du question da ngay dem rek jël sa diw yu xamante ni dafa xeeñ wala dara nga koy diwoo da ngay dem jënd sa gaam bu baax jël sa teint nga defal ko ba mu baax mais tamit bàyyi sa yaram ba mu ñuul foo romb ñu naan xoolal kee tamit loolu tamit nag mignon xoolatal sa bopp. teint noir seen diw gën na cher diw xeesalkat parce que yéen seen tibi on dirait que am na yuy jaar 500 yi 400 yi 700 diw teint noir gën na cher diw xeesalkat tey yow booy xeesal nii da ngay yow gis nga maire yoo xamante ni gis nga inconvénients yi si nekk conséquences yi yëpp da ngay gis maire yi nii da ngay dem ñu naan la ba ma cee toog pour lan boo demee programme ñu teg la ci kanam 5 ans après boo demee doo sax dem programme bay dem. waaw man moom mi ñoom fu mu wax moom dinaa la tontu foofu parce que xeesal tamit dafa nekk loo xam dafa cher di nga jënd benn produit boo xam ne doo xam sa ñaat lay jar mun nga jël sa 100 000 francs dugal ko si xeesal des fois nga jënd sa diw sax bu simple sax xam nga defal sa teint bañ a frais lu bëri parce que tey daal jigéen ñi man lu ma mun a wax daal parce que lii yëpp tam boo gisee ñu koy def waxuma ay nit yu bon la waan boo gisee ñu koy def parce que góor yee tax parce que tey da ngay am na góor yoo xam tey boo xeesul duñ la sax xool loolu tamit gis na waan man bu ma sañoon moom waruñu xool loolu yëpp nit ki teint bu la yàlla may war nga ko mun a defar ba nga xam ne boo génnee ñëpp nañ la kii parce que teint noir dafa nekk loo xam ne dafa rafet boo ko toppatooy defar ko toujours foo romb moom dinañ la xool man moo ma gën a xeesal des fois di nga am sa copain mu ñëw seet si la nga xeesal xam nga tàngaay bu ñëwee ngay am beneen xet boo xam ne mooy man la doo ñemee simmeeku sa kanamu copine bu jigéen sax tellement ay raw lu ne parce que des fois di nga def xeesal mu jural la leneen loo xam ne ay feebar yoo xam ne aussi baaxul man la soit nga am feebar boo xam ñaanu ma ko yàlla mu nekk loo xam ne opération la wante fekk xeesal bi tam mun na tax ba nga xam ne mun nga ci am yeneen feebar daal yoo xam ne te duñ la mun a sax opérer ndax xeesal bi parce que xeesal dafa nekk loo xam ne baaxul day jël sa peau bi nekk ci kaw dina ko dindi ba mu set ba nga xam ne peau bi yàlla may la moo protéger yeneen beneen der bi ci biir daal man loolu laa gis daal man xeesal daal baaxul dafa nekk loo xam dina jural leneen muy nga nekk jeune nga nekk mag xeesal dafa baaxul daal te dafa nekk loo xam ne fere bu bëri la tamit aussi man pour man nga jënd sa saabu bu simple ak sa diw bu baax defal sa teint noir man moo ma gën a fuuf man moom teint noir moom dafa ma neex dëgg la dafa ma neex trop. li ma gën a métti ci xeesalkat yi mooy en fait bu ñu toogee 2 jours diwuwuñu mu feeñ ci yow te tey par exemple man teint noir bu sama diw jeexee ma jënd karité ma diwoo ko wala fëgg butéelu dawlin bi ma diwoo ko mais tey Amina boo toogee 2 jours xeesaloo yow dootoo ñemee génn seen kër. ba léegi nit ñi dañoo cekkati kenn jëlatu diwu 500 di ko diwoo wala tibb 500 tamit dëgg du neex mais xam nga léegi li ñuy def dem jënd sa gàmm bu xamante ni dafa seer ba pare maanaam mën naa bañ a seer noonu mais tamit dafay defar sa teint ba mu baax ba nga xamante ni même boo toogee 2 jours boo diwul du def si yow dara mais instant kenn jëlatu demoo fenn ci cosmétique rek jël benn tibb 500 def ko ci mu yàq ca sa yaram di ko reew wala mu koy léegi kenn defatu ko boo bëggee dégg-dégg. yow ni nga mën a amee jënd gaam bu 50 000 wala bu 100 000 est-ce que keneen ki mën na ko. waaw mais exemple laa la jox est-ce que loolu ñëpp mën nañ ko comprendre nga am na xeesal yu rafet nag
am na xeesal yoo xam boo leen gisee danga naan di dafa naturel mais am na xeesal yoo xam Amina sa mélanine bi moo lay protéger ak soleil bi ak rayon solaire yi yooyu noonu yëpp nga bëgg koo dindi parce que lan di roy moom xeesal moom wax dëgg yàlla moom man dama xeesal moom neexuma moom bu ma sañoon moom sama morom jigéen yi moom xeesal dañ koy tegee na le parce que man tey sama morom jigéen bu ne yéene naa la daal ba nga xam ne boo génnee ñëppay kontaan man moom loolu bëgg naa ko sama morom jigéen comprendre moo tax bu ma sañoon nu ma munta mel man bu ma sañoon mu nekk loo xam ne daal lu rafet la te yéene naa samay morom jigéen yi fu ñu génn daal day nekk loo xam ne lu rafet la wante ñu bañ a nekk loo xam ne dañuy roy affaire yooyu xam nga xeesal daal baaxul surtout en Sénégal fi ñu dañoo bëgg a xeesal torop xees moom yàlla mooy def nit xees des fois di nga nekk famille boo xam ne dañuy xees nga xees des fois tamit di nga xees sa des fois nga yokku wante même pas tamit nga jël xeesal bi tamit def ko sa vie ba nga xam ne dalay yàqal daal loo xam ne lu bëri la des fois xeesal tamit mun na yàq sa taar parce que jour boo ko bàyyee rek avant ngay xeesal nu nga meloon doo ko mun a jotaat sa teint man bu ma sañoon moom teint naturel moom amul lu ko dàq waaw man loolu laa mën a wax mun nga nag defal sa teint ba nga xam ne boo génnee moom nit yi nañu kontaan daal kat jigéen lekkatu ci ba suur naanatuñ ba mànd neema lu tax boolaa sa diw bu xaajee rek sa fit baa ngi rëf-rëfi dootoo toog ndax bu yaa ngi xalaat fooy jëleeti loo jëndee diw bu weer bi deewee te fekkul nga yor xaalis wala dara wala mu jeexee foo xamante ni mooy loolu noonu mélange diw bi ñii dañuy toog di def ay gel ay lu nekk doo sax comprendre am ñoo xam dañuy toog une semaine bu ñu waree rocci duñu sangu di def seen affaire longu tàngaay bi nag ñuy def ay longu mange ay yooyu noonu parce que xam nga loolu tamit day tax ba nga xam ne nu nga mel noonu sa copain sax des fois am na ñoo xam ne dañ lay seetlu parce que da ngay togg sax togg bi ñoom du leen neex da ngay ñàkk muy xeeñ mun nga def façon parfum bu ne parce que xeesal daal mooy loolu daal parce que da ngay xool sa del bi nu muy xoolee sa del bi am nu muy def des fois sa yaram day xëpp sa sa loxo yi lu ne booy togg sax mun nañ ne kii lu muy togg affaire yi mën na fa dugg xam nga te fekk or que ne mooy loolu daal xeesal daal dafa nekk loo xam ne surtout sa tànk yi nga xool mu am ay affaire yoo man la say ay rew affaire yooyu loolu góor yi mën nañ ko gis sax bañ la takk parce que dañuy naan kii kiiwu naan naturel daal amul lu ko takk parce que tey mun nga dem ba ci biir sa jëkkër takk la sax nga dem ba toog si néeg sëy bi amatoo yooyu yëpp nga changé mooy tax muy dem di doxaani keneen mala bu gis keneen ku xees mu topp ko man la gis keneen koo xam ne mooy loolu daal di doxaan parce que nanaa man sama jabar melul ni affaire yooyu xeesal daal baaxul daal man loolu daal daal sama gis-gis góor warulaa mën a tax ngay xeesal di yàq sa der parce que bam lay xam fekkul ngay xeesal te noonu la la bëggee woon kon waroo bu dee dafa bëgg kuy xeesal wala ko xees mu dem takk naar wala pël bi wala koo xam dafa xees na bu fekkee ne moo koy jënd jox la xaalis bi ne damaa bëgg nga mel la neex da ngay dem jënd ji ko pour man mii rek damay dem jënd ji ko daal di ñëw diw ba muy moom di ko fëlaale gauche ak droite pour xeesal rek fii moom ku fi xeesul ku nekk yaa ngi bëgg a xees wala dangaa amul loo xeesale bu xëyee bu amatul lum la joxee nga diw ceeb bi yokk diw gi yokk facture courant ñëw ndox xale yi jàng seen jàng dootoo diw danga koy gën a mën Amina ba booba danga cee tolloogul moo tax gis nañ mag ñu fii xeesal xoolal fi ñu mujj ay rew kanam gu gaynde bët yu café lépp ci xeesal bi la rek cancer sax de xeesal da koy joxe léegi gis nañ ne diw yi léegi diw bi lay xeesal boo bëggee dem ba nga xamante ni dangaa bëgg a maintenir sa teint yow teint ba nga yoroon gis nañ diw bi koy remplacer tamit nga diw ko daal di koy yoraat fii kenn kiyatul kenn xooleetul tamit ba sa yaram bi di yàqoo ka réew bi wala lu kenn xamul daal tamit mignon daal boo diwul beneen yoon dina ñëw nag ma romb la nii nga naan ma Amina moo tax waxan nga ma ko te toogal foofu man gisaguma docteur bu ne mën naa faj rew wala mën naa faj gaynde wala ay cere man gisaguma loolu fi ba États-Unis gisaguma ko nit ñaa ngi cere ba léegi Amina bàyyi ma te boo wàññiwul li nga cere nag ba ma waaw Amina moom dafa bañ complètement waan xeesal daal dafa nekk loo xam ne daal baaxul xeesal moom baaxul xeesal nañ ko jëlee tegee ko nale États-Unis sax xeesal amu fa peut-être am na ñoo xam dañuy nekk France fii la ñuy yónnee ay xeesal man loolu gis naa ko fi di jeex samay copine fii la ñuy yónnee xaalis weex taal ñu jëndal leen fi ay xeesal yónnee leen ko foofu parce que foofu amul xeesal daal baaxul parce que da ngay xool dëkk yi gën a riche yu gën a am xaalis am xaalis amul xeesal waaw xeesal moom amul xeesal moom waaye am na produit yoo xam ne boo ko utiliser du la indil benn problème du la indil benn coona waaw parce que xeesal daal dafa nekk loo xam ne daal baaxul man ma sañoon daal dañuy jël xeesal tegee ko nale man daal loolu laa gis nga ñooñu di yóbbante xaalis bu weex taal pour di jënd xeesal te mën naa leen nañ gën a yóbbante xaalis pour que gën a yokk seen teint muy nes na si man loolu laa soxla bu dee fii Sénégal bu ñuy choisir Miss Sénégal sax dañuy xool koo xamante ni teint naturel na yor boo seetee Miss Sénégal li ñu mujjee jël yëpp ay teint noir nag leneen met dañuy diw ba pare ne duñu diw loolu nag la ñu war a bàyyi ni dangay naturel tamit daal di wax la it nekk sa xol
nga xamante ni la ngay dund loolu nga war a wax mais am na ñoo xamante ni dañuy rocc ba pare nag naan déedéet sama maam pël la woon nag naat la ñoo loolu la ñu war a bàyyi xeesal bi nga xamante ni moo lay yàq sa yaram di lay indi ay conséquences ak tout ça mooy xeesal bi nga xamante ni mooy xeesal bu gën a yomb ay diw type 500 xam nga type 500 baaxul léegi kenn diwootul type da ngay jënd sa diw bu baax nga maintenir sa teint nga am teint bu set man loolu laa gëm. bu dee jigéen bu xees rek rafet na xanaa kon ñi xees loo ngay am ci kër heure boo xëyee gis jongama yu teint noir yi nii ak ñi nga xam dañoo naturel am na xees yu naturel nag jongama yu teint noir yi def seen palmaan tax ko ba jekk toog te teewul fu ñu toog ñu xam ne ñii ñoo toog xeesal pour lan la am na ñoo xam dañu bëgg fës gis leen ma genre affaire yooyu am na ñoo xam ne dañ ko bëgg seen xol mais xeesal yëpp moo am ay conséquences amul benn parce que diw bi laal na hydroquinone déjà moo ngi dindi mélanine bi la yàlla jox te loolu moo lay protéger ak microbe yi ngelaw bi day ànd ak microbe à tout moment Sénégal gis nañ poussière bi yooyu noonu yëpp nga dindi der bi ci kaw te tubaab yi ñoom déjà bu ñu sañoon dañuy am ñun comme der bi ñu am te pourtant ñoom amuñu ko loolu mooy problème bi. comprendre man daal bu ma sañoon daal seen teint naturel nañ ko defar waaw teint naturel moom amul lu ko dàq wala américain yi fii ñoom ay noir lañu waan seen teint dafa rafet boo ko defaree rek da ngay dem parce que feebar yi moo tax ëllëg fu ngay toog di ko rëccu fekk c'est trop tard xaalis boobu ngay jël du ko kiyee xeesal boobu ëllëg doo ko am pour nga mun a faju man daal bu ma sañoon xeesal bi dañ koy bàyyi xool loo xam ne mun na setal seen teint ba nga xam ne bu ñu génnee dañuy tàkk man loolu laa bëgg. sama mot de la fin mooy parewuma sax pour digal nit muy xeesal parce que li ci nekk la dangay dem même pas 50 ans nga commencé yàqu nga war a am fii doom ñu war laa opérer fu ñu teg puso mu xëtt gis nañ ko fi budul benn du ñaar nga ñàkk sa bakkan ndax lan xeesal benn taar boo xamante ni duréwul man daal bu ma sañoon ñu garder teint naturel yi ni la yàlla bindee parce que ni la yàlla bindee bu méngoowul woon ak yow yàlla du la ko defal te moo ñu gën a xam suñu bopp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di wax na ñëpp abonné ci chaîne bi nii. damay wax kay ñu gën a continuer gën a jënd diw bu baax xeesal ba cekkat yi dañuy ñuul ñii dañoo soxor ñi ñuul ñii daal dañoo soxor parce que dañuy jalouse instant bi ñoom buñ gisee ku xees instant bi ba ànd ak ñoom xam nañ ne kenn du leen xool seen ñuulaay ku mel ni mu ñoon mi toog mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag di leen baalu di leen ziare di leen wax nag ngeen abonné partagé pour que lu ñu mën a dugal ak ngeen am ci nag direct dee ngeen maa ngi jégalu ñëpp nag. waaw man daal lu ma mën a wax nañu garder seen teint naturel daal man loolu laa mën a wax waa parce que des fois gis nit ki xees nga koy fiire affaire parce que da ngay xool yàllaa ko def que yàlla moom lu mu def kenn mënu ko dindi waaye ñoom buñu nee lu leen yàlla def dañ koy dindi dañuy sonal seen bopp parce que yàlla lu mu def lu ne boo nee da nga koy dindi rek conséquence bi dina ñëw waaw maa ngi leen di nuyu nag di leen gërëm merci